سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli ci mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg lool te ànd ak wér man lañ koy ñaanal njabootu Maam Borom Tuubaa gi ñëpp suñu borom dafa leen gudd fan bu ànd ak wér. tey nag ñoo ngi fii ci atub Sëriñ Maxtaar Sylla fii ci Touba Gare bu Ndaw waaye ñu ngi ko ànd ak seen site Khelcom Xibaar TV teewal leen fii ci kër sëriñ bi. kon rek li ñuy def dañuy njëkkanteeg waxtu yi wala isbaab jee dugg rek ñu nuyoog sëriñ bi daal asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi sëriñ Fallilou Sylla Muxtaar moom sëñ Maxtaar Sylla mu soxna Mareema Kunta Mbakke moom sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul fendi koo nag ci ëttub sëriñ Saliou kon bu site internet bu tudd Khelcom Xibaar ñëwee seet si nu loolu suñu xool dana ci sedd bu baax a baax a baax kon ginnaaw bi ñu nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi te wér dañuy nuyu Cheikh Mouhamadou Bassir moom sëriñ Saliou ak Cheikh Abdou Khadirum sëriñ Saliou ak sëñ Mourtalaam sëriñ Saliou ak njaboot gépp nag la tàmbali soxna moomi ba ci sët yi ak mbooleem dongay sëriñ Saliou yoo xam bokkoon nañ ci daara ji ak kuñ fa bokkul doon nekk moo xam koo xam ne fekk nañ ko wala kuñ fa fekkul ñëpp daal moo ngi leen di nuyu te di leen siyaar baax a baax. jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf sëñ Fallou Sylla ñu ngi lay jaarawaat baax a baax xam naa fi ñuy tàmbalee laaj bi rek ñoo bëgg a xam sëñ Fallou fan la cosaanoo ak kan mooy sëriñ Fallou. waaw sëñ bi de fii ngeen ma fekk fi laa cosaanoo mooy Touba gii ndax nit bu fekkee maamam Touba la juddoo baayam juddoo Touba moom mu juddoo Touba kon fi la cosaanoo cosaan lii itam mooy sëñ Touba rek ndax nun doomi sëriñ Touba ju jigéen moo jur suñ baay suñ maam mooy soxna Mareema Kunta Mbakke moom sëñ Touba Xaadim Rasuul mook Cheikh Mouhamadou Lamine Baara itam doomi Serigne Touba yëpp ñoo ci juddoo fii ci jumaay Touba ji ndax Serigne Touba bi mu jógee Daaru Salaam rafaatale ko maam Cheikh Anta ñëw fii jumaa ji nekk moo doonoon këram waaye bi mu fii ñëw li ma bëgg a leeral ngir nit ñi xam ko bu fekkee ay soxna la ci ni ma ko bëgg a waxee sax bëgg nit ñi xam ko moo tax ma tudd tuddoo ñaar la fi indaale woon muy soxna Aminta Lo ak soxna Awa Bousso soxna Aminta Lo bi muy ñëw Touba ci kër gii ci jumaa ji sëñ Modou Moustapha la fi indaale soxna Awa Bousso bi mu jógee Daaru Salaam moom it ñëw Touba ci kër gii ci jumaa ji Serigne Fallou la fi indaale biñ dikkee ba toog diir bu néew ci la sëñ Baara feeñ jamono ñu teg ca diir bu néew soxna Mareema Kunta feeñ jamono ci soxna Awa Bousso yàlla dogal soxna Mareema Kunta suñu borom jël ko sëñ Touba jël soxna Awa Bousso ne ko jëlal sëñ Modou Moustapha mii ak Fallou di leen toppatoo te jël Baara mii boole ko Mareema Kunta di leen nàmpal nga xam ne lépp lu ñu waroon a defal sëñ Baara ci bi mën a la gudd boppam lu bari soxna Awa Bousso ko defal waaye ba mu koy defal nag sun maam la ko boole loon muy soxna Mareema Kunta moo tax ma ne la sama cosaan kon Touba la gën sama dara gën Touba sama baay ndeyam sëñ Touba ko jur Touba la juddoo sama baay fii la juddoo ci Touba mun nit fii la juddoo ci dëkk ñu soog maa jox sëñ Saliou loolooy suñ cosaan. jërëjëf sëñ Fallou ñu ngi lay santaat baax ci kàddu yi leeral gi am na solo lool macha allah waaye ginnaaw cosaan li ku tudd Serigne Fallou tudd Serigne Saliou ginnaaw bi la sa waajur jëbbal Serigne Saliou wala noo def ba dem ci Serigne Saliou. loolu ba ma ko laajee sëñ tudd naka laa ci sax. Moussa Gueye sëñ Moussa Gueye loolu sawar naa ci loolu ndax gis nga Serigne Saliou yàlla da koo may loo xam ne mënu ko kenn ci njabootu Serigne Touba gépp nag ak ku mën a doon ndax bépp taal boo xam ne Serigne Touba taaloon na ko biir njaboot googee am na ñu ci jëlee yóbbu leen Serigne Saliou ba fi ne ñu ngi ci ëttub Serigne Saliou seex boo mën a dégg ku mën a doon rek njaboot ba jóge woon ci biir koogee Serigne Saliou am na lu mu ca tibb yóbbu këram moom suñu waajur Serigne Maxtaar Sylla jot dañoo yóbbu ci ay daara yu néew nag waaye daa toog ba mu yàgg mu ne ñii li ma bëgg ci ñoom man maag sama rakk yëpp nag li ma bëgg ci ñoom sëñ Touba sëñ Saliou rek moo ma ko ci mën a defal
booba nag sëñ Saliou àggugut ci turu sëñ Touba ndax booba sëñ Abdou Lahad a ngi fi mu dajale njabootu gépp yóbbu leen kër sëñ Saliou ba mu yóbboo kër sëñ Saliou itam la mu wax sëñ Saliou lu daw yaram la moom nijaay la leen daan wooyee ndax ñoo yaay ma bokk lépp dafa wax sëñ Saliou ne ko sama njaboot gii de bu ma leen yóbbu woon kër sëñ Abdou Lahad yërmande dana tàbbi ci biiram ba ci kër ga la leen di bàyyi te bu boobaa ay bëkk néeg rek la ñu mujj doon su ma leen yóbbu woon sama nijaay sëñ Abdou Khadir itam da leen fay téye ci kër ga ba ay bëkk néeg rek la ñu mujj doon waaye damaa xam ne bu ma jëlee sama doom yi jox la ko da nga ma leen tegal ci yoonu siraatal mustaqima ba bu ëllëgee ñu mënal seen bopp mënal seen i bopp ñun lii moo taxoon suñu bàyyi jël ñu ci jamono yu yàgg nag boobu sëñ Abdou Lahad a ngi fi yëpp ñu sëriñ Saliou nga xam ne léeg-léeg dama koy wax ne lépp rek man kër sëñ Saliou laa ko defee bi nga ñëwee bi ñëwee li ma la woon léegi xam nga ko loolu firnde la di joo xam ne waaye li ma bëgg a wax daal mooy sëñ Saliou moom laa am sëñ Saliou it moom laa xam mooy borom yërmande joo xam ne lim daan wax naan ku dul yàlla mu ma bind ëppoo ma yërmande ci jaam ñi ñun ñi nekkoon ak moom xam nañ ci dara. jërëjëf sëñ Fallou ñu bëggoon a xamit ndax bi ngay dem ci sëñ Saliou booba fekk na nga doon mag wala booba fekk na gën a doon tout temps. ba may doon dem sëñ Saliou daal xam naa ne taxumaa doon mag ndax booba ndax nit bu fekkee day fekk am fukki at ak nangam ñu yóbbu la sëñ Saliou bañ fay dem xamuñ dara saa su ne damay wax ne man kër sëñ Saliou laa dégg ngóor si moom gone koy doon waaye nguur gi it fa laa ko dégg barab boo fa déggee ngóor si ba dégg fa góor gi kon lu ñu war a defal koo xam ne dañ ko war a préparer ba bu ëllëgee fii ma toog nii ma mën fee toog sëñ Saliou moo ko defal nag ndax koo xam ne ba nga fay dem mënuloo sa bopp dara te ba nga fay jógee soxnaa ki doom nga fa jëlee ba war naa la léegi nit ne la kii sëñ Saliou la tudd sëñ bee ko tuddal boppam bu sëñ bee ko tudde ko boppam kon ba ñu indee ñun daara ñuy wax njàppandal lañ ñu yóbbu ba ñu yóbboo njàppandal itam ku ñuy wax sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad boobu mooy jëwriñ ni daara ji ku ñuy wax sëñ Ahmed Guèye doomi sëñ Moussa Alima Guèye la moo toppoon ci moom su mag ñun ñii ñu bokkal ay doom yu bàyyi ji ñuy wax sëñ Mamour Syll moo fa nekkoon yor xam-xam bi yëpp foofa lañ jànge fa lañ defi lépp ba mi sëñ Saliou sañ ca Xelkom sof ñoo jël ñun ñëpp nag yóbbu ñu Xelkom waaye li ma bëgg a wax ci loolu daal mooy bi ñuy sañ ci Xelkom moom fekk na ma fendi man ba mën a doon jëwriñ nag ndax biñ ñu boo daara ji ñuy wax daara 11 la ñu njëkk a wàcce ci Xelkom boole waa Njàppandal ak waa Lagan waa Njàppandal ñu woo ma ne ma waa Njàppandal gépp yaay doon seen jëwriñ woo ko ñuy wax Cheikh Sakho Moustapha Sakho dafa wàcc ab liggéey moo doon dawal si Moustapha Sadi ne ko waa Lagan yi yaay doon seen jëwriñ nga xam ne am nañ fa at moo xam ne booba waa Njàppandal bu ñuy wax dara man lañ koy wax ma wax leen ko ndax mëtuma leen jëwriñ ndax ñun ñëpp ñoo ëpp capacité Moustapha Sakho mooy ñu jël ko ne ko kon waa Lagan yi itam lépp lu ñuy wax ci ñoom yow lañ koy wax ñu ne fa ba nawet bi jeex ne fa ba noor bi dëgër ñu soog faa indi ku ñuy wax Mbay Sekk moomu ñun bi mu ne ci daara ji Mbay Sekk buubal lañ ko daan wax mu bëgg sëñ Tuubaa te baax te jàmbaare te sëñ Saliou defal ko lépp nag ci la ñuy soog a jël daara jëpp boole ko nag wutal ko jënd jëwriñ Mbay Sekk moomee yor ko ba ne moo sëñ Saliou jëlee ca daara jooju moom kon Njàppandal daal lañ tàmbalee suñu liggéey li ñuy xamal képp ku ñu war a xam ne Njàppandal lañ ko xamee bi sëñ Saliou sañ cee Xelkom nag ngir bëgg a yaatal liggéey sëriñ Tuubaa bi la ñu jëlee mbooleem mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon Njàppandal yóbbu ñu Xelkom tasaare nu def ñu ay soldaar yoo xam ne sëñ bi li mu bëggoon ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ci Xelkom daal ñun ñii di wax ak yow bokk nañ ci ñu ëppoon yaakaar ci ne liggéey woowu mën nañ koo taxaw moom. jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yooyu ñu bëgg na xam ne sa diggante ak sëriñ Saliou ndax daan na la woo di waxtaan ak yow ngeen wéet jataay mu lay soññ ci liggéey bi ak di la dénk. loolu biñ demee ba doon mag ba yaakaari sëriñ Saliou gën a dolli ko ci man jataay yu mel noonu mu am naa ko sëriñ Saliou waaye bekk na booba ñu dem ba lim bëgg xam nga sëriñ Saliou sëñ Touba da ko doon liggéeyloo ci ndaw ñi te loolu wax na ko ba àdduna bépp dégg ndax maa ngi fàttali bis boo xam ne bokk naa ci ñu woon ngir di wax ni mu bëgg di doxe ak ni mu bëgg liggéey bi doxe waaye keroog danoo yendoog moom ba ngoon mu ne nañ toog ci njoowaan gi te bu leen kenn rax biñ toogee ci njoowaan gi kenn raxunu nag sëriñ bi mu dikkee dafa xool ba mu yàgg mu leer ko ni ñii la soxla woon ñii la woon itam
mu daan ne man de maa leen woolu woon li tax ma woo leen nag mooy damaa bëgg a waxtaan ak yéen li ma bëgg a waxtaan ak yéen mooy man sëriñ bi daf may liggéeyloo ci ndaw ñi daaw tudd sëñ Touba nag moom sëñ bi rek lay wax boo giyoon sax ne barke sëriñ Touba dana sa loolu kooku di bu leen ko tuddee te dee leen yem ci man rek ndax turu ëpp na ci mag sax sàkkantuma gone ndax mag ñi buñ ko mësaan di tudd sëriñ Touba dañuy dem jàpp ba sell soogu tudd aw turam loolu gëm gëmoon sëriñ Touba ni mu ko bëggee woon tax na mu ne man sëriñ bi daf may liggéeyloo ci ndaw ñi lii may defit làmbatuuma ko ndax sëriñ bi moo ma ko digal kon xam na ne li mu doon def moom xam na ko maa ngi fàttaliku sax njàpp na am na bis boo xam ne xam nga kër Sëñ Abdou Lahad tërbiya lu ne lañ ciy lañ koy tërbiya Sëñ Abdou Lahad këram yi danaa am daara ji ci belal nga am as tool su ndaw soo xam ne dañ koy bay fee nga xam ne loolu ñu doon bay tool yi ñoom ñoo koy moom nga xam ne yàqu tërbiya li am yaakaar naa ne loolu lañ ko tuddee woon waaye Sëñ Saaliw bi mu ñuy yee ci loolu dafa wax ne kenn ku ne ni ngay yare say ndaw jig na la te xam nga la ngay def waaye man nii de lii may def làmbatuuma ko kon bu ne li may def làmbatuuma ko ndax sëriñ bi ma ko digal xam nga lu mu ca teg waaye bi ma koy tàmbali li ëpp ci ak njabootam ñi ngi fi te noo ma féete woon ak mag moo tax ni ma ko sëriñ bi digalee ma mënoon koo defee noonu boobu sëñ Modou Moustapha bi sëñ Fallou bi sëñ Basiru bi sëñ Abdou Lahad ak ñi ko mag ñëpp ñi ngi fi yor bàmba ji moom mu nekk ci ay toolam di jàng ka jàngale su màggalu Touba jotee mu ñëw Touba ba événement amee mu ñëw Touba bu loolu weesoo nag sëñ Saaliw moom mi ngi ci àll bi rek mu ne bi ma koy tàmbali li ëpp ci ak njabootam ñi ngi fi te noo ma féete ak mag moo tax ni ma ko sëriñ bi digalee ma mënoon koo defee noonu kon moom moo daan jàngaleel boppam di yaral boppam di tërbiyal boppam di tarxiyaal boppam dundu beeg lu mën a doon lu ñuy lekk sax bis bu set dana xam ne daara ji téeméeri nit a fi nekk kenn ku ne nangam nga war a jëfandikoo mu ne bi ma koy tàmbali li ëpp ci ak njabootam ñi ngi fi doo ma féete woon ak mag moo tax ni ma ko sëriñ bi digalee ma mënoon koo defee noonu waaye xam nga lu mu ci teg dana tekk ba mu yàgg mu ne waaye yàlla miy dogal jël na leen ñoom ñëpp ba yoon wi tege ci sama loxo bii tey kooku de xam nga ne attan na yoon wi de yàlla jël na leen ñoom ñëpp ba yoon wi tege ci sama loxo bii tey kon ni ma ko sëriñ bi digalee woon mënatuma ko noonu xam nga loolu ñu ci jublu su fekkee sëñ bi nga njàpp na lu ma junniy daayira danañ ko fekk njàpp na suñ nee ma nga xel koom rang ñun bu ma sax ñëw xel koom day mel ni yow kër gii la sëñ Saaliw fekk ak soppi ko day mel ni da ngaa ne ci beneen xarnu bu bukk te bi nga nekkoon mu ne yàlla muy dogal jël na leen ba yoon tege sama loxo bii tey kon ni ma ko mënee woon mëneetuma ko noonu yéen ñii nag maa leen yaral sama bopp ba am ci yéen yaakaar waxut kenn ba nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa de maa leen yaral sama bopp ba am ci yéen yaakaar dama bëgg ngeen yaral ma gone yi kon nee na nun nañ ko yaral gone yi waaye faaw mu wax nu nag ñi mu bëgg ñu yare ko mu ne képp kuñ fi indeeti amul lu mat fukki at delloo leen ma ko ay waajuram mu téel ma ko ba mu am fukki at képp kuñ fi indi ba ma nangu mu ñëw ci daara ji lenn rek laa bëgg ci moom mooy na ngeen ma ko yaral li seen Mbay Jaxate naan amob yaray tax ñu jël nit na tegg ca kaw ñàkk ko yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw sëñ Saaliw xam na ne lu dul ab yar rek ab yar ko gën mu détaillé nag nan nañu yare képp kuñ fi indi amul lu mat fukki at delloo leen mu koy waajuram mu téyel ma ko ba mu am fukki at képp kuñ fi indi ba ma nangu itam mu ñëw ci daara ji lii laa bëgg ci moom nañ koy jàngal alxuraan te bu ko kenn fitnaal moom sëñ Saaliw doon bañ ko dóor nañ koy jàngal alxuraan te bu ko kenn fitnaal bu dem tool jotee nay dem tool alxamis ak àjjuma nañuy jàng xasida te di ko mokkal bis bu set bu jant bi sooyee nañ ko yëkkati ñeent yi la sëñ Saaliw ñoo neera ay dongam boo dee cëpp moom da nga fekk ku lay jàngal alxuraan boo fiddi ko ci alxuraan bi ki lay jàngal xam-xama nga nee taxaw nañ koy jàngal alxuraan te bu ko kenn fitnaal boo jàngal alxuraan doo jàng xam-xam bu dem tool jotee nañuy dem tool boo nanguwut a dem tool bu ëllëgee da nga yaafus boo doo dem liggéey alxamis ak àjjuma nañuy jàng xasida te di ko mokkal daara ju ne mbooleem gone gu fa ne ay kuréel lañ daan doon ñu ci ne rek am nañu leen di jàngal xasida ñu koy mokkal bis bu set bu jant bi sooyee nañ ko yëkkati ne tekk ba mu yàgg mu ne lii nag ku ci nekk ba ma noppi ci yow
ba ma noppi ci yow la wax de foo mën a nekk ci àdduna da nga mënal sa bopp waaye da nga mënal say bopp loola nag sabab sa bi nga xamee ne bëgg naa yaatal liggéeyu sëñ Tuubaa bii fekk amoon na njàpp ndal ndookaa lagan ñaaru nduru ngéejaan got ak xabaan man naa ma fàtt ci benn boo xam ne tudduma ko daara yi li sëñ Saliou yoroon ba mu koy yor itam lu mës a liggéeyal sëriñ Tuubaa ci tool yii ku fi nekk sëriñ Tuubaa mu jox la ko ba pare yor lu ma junniy donga nag yoo xam ne moo leen war a jox añ jox leen reer jox leen ndékki ku ci tawat moo ko war a faj moo tax sëñ Saliou booba talatu dara lii ko sëñ Tuubaa di defloo mu def ko ni ko sëriñ Tuubaa bëggee bi mu xëyee di sëñ Tuubaa nag war a yokkaat liggéey bi fekk boobu mi ngi bëggoon Xelkom di ci dox ay jéego ba yàlla dogal mu doon sëñ Tuubaa moom boo ko xasee ba doon loo bëgg ci gouvernement bi ñu defal la ko waaye lu jiitu gouvernement bi bëggoon na Xelkom waaye yàlla dogal na jotu ci woon waaye bi mu doonee sëñ Tuubaa nag ba suñ borom dogal mu jot ci Xelkom nag kon kii dañ naan kii màggat na wala kii mënatu sa dem ci daara ji wala kii nangam ak kii nangam rek keroog la fas yéene gën a dolli futteeku nag ci liggéey bi ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo mu gën a dolli jaajjuwaat nag jëm ci liggéey boobu donte mooy xalifa général des mourides woote leen 2011 nañ ne murid yëpp daje Xelkom goxal ko ba mu set wi ci xelub joojee yaakaar naa ko xaw a feddi ruuj moom fekkee nga ko wala demam nga ci biñ noppee mu jël Xelkom def ko fukki daara ak juróom te fukki daara ak juróom yëpp daara ju ne bëgg na 313 personnes nekk liggéey sunu personne kon nag faaw mu yëkkati kàddoom nag loolu murid yi nag ginnaaw daara yii li ma la wax daara ju ne mbooloo nga fa wutaat na fukki daara ak juróom yu bees te daara ju ne bëgg na jëy sunu personne nekk fa loolu bu tëddee fii rek toog ñu koy indil ay benn ñaar li mu bëgg ci daara yi liggéey ba du gaaw te sëñ Saliou ab liggéeyam dafa bëggoon a gaaw rek def ko ndax loo dawut jëm ca xamoo suñu borom fu mu yemale saw fan ca la sëñ Saliou yëkkatee kàddoom dim li ñoo li wax ni ñëpp dégg nañ ko dama bëgg ñu jox ma ndaw yi ma barkeelu ci li Serigne Touba defoon ci mag ñi moom du dendal bopp mukk ak Serigne Touba mu ne nag ni nga ko ci waxee waaye li ma bëgg a leeral pour ñu xam ko rek moom dafa yëkkati kàddoom ne nañ ko jox gone yi bi mu waxee loolu sëñ bi nit ñi def xëlëf ku jur doom bu feree balaa mat a dem daara sax nga gàddu ko mu yëpp ko sëñ Saliou waaye li ñu sëñ Saliou waxoon ci biir wax joojee dafa wax ne ku amul fukki at buñ ko fi indi ndax koo xam ne la war ci moom bàyyam mënu ko yaayam a ko mën suñ ko indee ci daara ji dana sonn waaye dana leen sonal sëñ Saliou ku xamoon jamono la sëñ bi xale juróomi at xale bi ñeenti at ñu indi ko ñu ne sëñ Fallou sëñ bi kat nee na xale bii nga yóbbaale ko ci daara ji xale bi fii mu tëdd bala moo jógee fii mu tëdd lu mu soxla ci aw yaramam rek lu mu saf ci aw yaramam la koy def kooku sëñ bi yaayam a ko mën a topp loo bàyyam sax mën ta bàcc ay laytaay ak def yëpp mu ne koo xam ne li war ci moom bàyyam mënu ko yaayam a ko mën suñ ko indee ci daara ji dana sonn waaye dana leen sonal ay pose mbaar lañ daan taxawal fii ci kër Sëñ Saliou ñoom Baye Mor aan ak nang ñiy bind ak ñiy def nangam amul benn bis bu ñu amul ñaari pose mbaar wala ñetti pose mbaar yu fees dell ak ay gone gaa yi yor liste bi buñ nee nii dañ naan Daaru Rahman ca Xelkom téeméeri nit ak juróom benn fukk ñoo fa nekkagul kon fanweeri nit ñi wala juróom-ñaar fukki nit ñi nañ leen jël yóbbu leen foofa mbaar ba moom bu leen di wàcce ñoom Ndonga Dramé ak ñoom Adama Diagne gaa yi nga xam ne ñoo yoroon pose mbaar yi di daw bu leen wàccee foofu daanaka bu dellu siwaatee balaa am ay minutes yu néew rek mbooloo bu fees mbaar nekkaat ñu daa juróom yóbbu ci ñeneen daara dañu mën a kon kàddu googu mu yëkkati woon laaj gone yi ñu jox ko ci gone yi loo xam ne kenn xamul lu mu toll fi ñu jóge Seex Béthio Thioune mii lu mu am ci adduna di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa woote ba Sëñ Saliou woo ko ne ko Seex Béthio kaay andil ma ay gone Sëñ Saliou ñëpp la woo rek ne leen indi leen ma ndaw ñi waaye ba mu ko déggee dafa dawee Ndakaaru ñëw ci sëriñ bi man nag Mbàkke damay laaj ba xam ñi nga bëgg yan at lay toll sëñ bi ne ko li tàmbalee ci fukki at ba ñaar fukki at ak juróom ku ci am rek baax na ba mu àggee Ndakaaru université ak yëpp dafa wëq gone yi rek ne leen Sëñ Tuubaa woote ne nañ leen ko wuy dajale gone yoo xam ne ñii dañ naa la man maa ngi doon def bac ñii naa am naa certificat ñii naa am naa lii ñii naa am naa laa ñii sax am na ci ñu jóge bitim réew am na ci ñoo xam ne ay soxna lañu yoroon indaale soxna yi ci daara yi am na ku ñuy wax Ibra Fall ci taalibe bi Béthio Thioune ñii la bi Seex Béthio ne dañuy dem Xelkom te waaye ku am soxna bokk ci moom dana day dem ba mu jaaxalee Seex Béthio ba jaaxal Sëñ Saliou ko ñi amul soxna la wax mu ne ko day wàcc soxnaam moom te dem
soxna sa Anta la tudd Anta dane day wàcc soxna si te dem xel koom liggéeyali Serigne Touba Ibra Fall mi ngi fii ci waa kër Cheikh Béthio Thioune yi léeg-léeg ma gis ko Cheikh Béthio di ko wax ko sëñ bi si ñun sa law tollul noonu de kon de bay boo ngeen boole kook soxna sa rek andi ko kon lim ne woon man sëñ Touba daf may liggéeyloo ci ndaw ñi te lii may def làmbatuwuma ko bi mu demee ba doon xalifa général de Mouride gis nga lu baax ak liggéeyal sëñ Touba amul rette ndax man bi mu may wàcce moo ma wax ci làmmiñu boppam boo demee sa bàyyi Serigne Touba ci yow ndax liggéeyal sëñ Touba kenn du ci wàcc kenn du ci rette kon sëñ Saliou sama yaakaar ci lim def fii ci àdduna bii ñu gën a dund ñuy gën di feeñ waaye kër sëñ Saliou laa nekkoon te muy dëgg mu leer na li sëñ Saliou digle woon yaa nga ca daanaka kër sëñ Saliou laa nekkoon moom jër ta wax buñ ne surtout xool la rek dañuy xam ne yow muy ki la defar mën naa defar ndax ku la jur moom li muy baax du ma ne ki la yar a gën a baax bi waaye ki la yar a tag mooy tax bu ëllëgee nga mënal sa bopp mënal say bopp kon loolu lañ mën a wax ci kàddu yooyu yi nga xam ne moom la ñu doon laaj. jërëjëf sëñ Fallou ci kàddu yi am na solo lool xam naa waxtu yu sa liñ des bëreetu waaye nga may ñu tuuti rek ci sa diggante ak sëñ Cheikh ak ginnaaw Serigne Saliou ak Serigne Cheikh loolu ci mën a indi rek. waaye xam nga sëñ Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na ko yàlla dolli ay leer dolli ko ay maqaama ak daraja waaye cër bi Serigne Cheikh amoon ci yoonu Mouride cërub doomi Serigne Touba la Serigne Cheikh amoon ci yoonu Mouride ndax ñun dañuy xam Serigne Cheikh luy yàgg la ndax booba njàppandal dëkk ba fa la am daara Serigne Saliou am jàppandalu Serigne Saliou xam nga Serigne Saliou daan fu mu sanc dëkk ba dend ak moom bu dee dëkk bu mag boo xam ne ay kilifa ko sancoon te turoo doon lu ñu mën a parsanté rek dëkk daara ji dëkk boobu la koy fara adressé kon bu ñu nee njàppandal da nga yaakaar ne daara Serigne Saliou ji moo tudd njàppandal waaye am na dëkk bu mag boo xam ne ab communauté rurale la boo xam ne digganteem ak daara ji 7 kilomètres lay war a toll moo tudd njàppandal seex yu sant ja ñoo fa nekk sëñ Seex amoon ay tool foofa ne fa toog fa jàpp njàmburam di jàngale ni Serigne Saliou Mbacké di jàngalee di liggéey ni Serigne Saliou Mbacké di liggéeyee ngir roye ko maamam di Serigne Touba ak roye ko Serigne Saliou sooy mësaan ñëw ci njàppandal ba dem ci daara ji di siyaare si boo ko fa fekkee ci alluwa nga koy fekk muy bind wala nga fekk ko muy téyel gone yi wala nga fekk ko muy def loo xam ne tool yi sax dafay dem di war ci tracteur yi di dawal boobu sëñ Cheikh daanaka kenn xamu ko ku ñu wax da nga naan sëñ Saliou kat yaakaar naa si Moustapha Saliou mooy ab taaw ba mu nekkee ca loola fekk si ñëpp laat lañ ko joxoon mu yar ko moom suñ diggante si ñëpp laata suñ son yi bu biñ ko yaree ba def ci moom li ñu war a def ci moom yëpp li ma bëgg a wax ci ab yar ci loolu ci la bokk si ñëpp laata suñ son yi bu ñoo ko toqental ba li ñu war a def ci moom lépp ñu def ko ci ndigalul mooy juróom sëñ Saliou sëñ Cheikh xanaa xamoo ne bi sëñ Saliou di dund di xalifa général di murid ñaqam bi ñaq na liggéeyal boppam ba dajale loo xam ne ëpp na milliard loolu li la koy firndeel mooy boo dikkee fii ci corniche bi jumaa jooju yi ñuy wax jumaay sëñ Cheikh pàkk bi moo ko moomoon commerçant yi nga xam ne dañuy daw di wuti ab xaalis dikk nañ ci moom ne ko fii kat dañoo bëgg nga wecc yi ko ndax dañ ko bëgg a def ab supermarché mu ne leen jar na ko waaye yéen ñaata la leen jaral kooko wax loola mu ne ko loolu de xeeb naa ko lool dafa tuuti waa ji yaakaar ne njëgu ko weccit bi xaalis bii moom la xeeb ñu yokkaat ko mu ne leen xeeb naa ko ñooñu dem ñeneen dellu siwaat di yokk ba bu doonoon Fallou si la mi moom lañ wax ne moom lañ ko mën a jënde man dama koy jaay ci saa si waxtu yi mu ne leen xam ngeen lu ma koy jaayee ñu ne mu ne leen lislaam laa koy liggéeyal def fa jumaa joo xam ne jumaa ji bi mu ko tabaxee bi jumaa ji noppi xaalis bu baree bari sëñ Cheikh def na ko waaye yàlla dimbali na ko ndimbal loo xam ne sëñ Cheikh histoire am ba adduna tukki dootu farat yow koo xam ne ci biir daari Serigne Saliou Mbacké yii ci nga juddoo ci xabaan boori xabaan ba sëñ Saliou nekkee ci àll bi nga xam ne li muy wax naan booba ak njabootam a ngi fi njabootu sëñ Touba gi sëñ Cheikh ak soxna Waalo ñu ko juddoo ca àll ba ca diggu toolale waaye ndimbali sëñ Cheikh am bi muy wàcc liggéey fan la wàcc liggéey ci àll bi ci biir tool yi sëñ Saliou yi ku juddoo ca tool yi Serigne Saliou yi wàcc ab liggéey ci biir tool yi Serigne Saliou yi kon Serigne Saliou moom doon lim doon ñaan yàlla ci ak njabootam suñu borom may na ko kon Serigne Cheikh bi mu demee banqaas bu mag a mag mel na ni moo jóge ci yoon wi
waaye bu duggee ci yoon wi nag ñun xam nga ñun ñëpp luñ ci teg alhamdulilahi rabbil alamin yàlla moo ko sàkkoon jël ko waaye boo xoolee Serigne Saliou Mbacke ma nga xam ne moo doonoon sëriñam di waajuram bi ko suñu borom ji jël fi Serigne Saliou toll ci jamono sëñ bi ndaw yëpp Serigne Saliou Mbacke rek lañ xam adduna bépp Serigne Saliou lañ xam boo dikkee lépp di def wal ba bi muy wàcc ab liggéey lu mat junni nit a ngi ci biir kër gi yor seeni wërsëg bëgg koo jox Serigne Saliou ñu teg Modou Gaye ci biir kër gi mu toog ba ñu Serigne Saliou wàcc liggéey laa wax de Modou Gaye ngi toog di dajale daayira yi di encaisser daayira yi ci Serigne Saliou yëkkati moo tax loolu lu ñu wax ci Serigne Saliou Mbacke xeeb nañ ko waaye li ma bëgg a tëje ndax jamono bi laaj xat na te waxit dafa xaw a roqe jabootu Serigne Saliou gi rawatina nun doom ngay tër bi Serigne Saliou nañ leen gën a takkaat suñu digg gën a takkaat suñu laxasaay xam ne Serigne Saliou moom jógu fi ndax la Serigne Touba waxoon Serigne Saliou daf koo def bu ëllëgee yow man xiyaam ku ma layoog yéen danaa ko yey jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa bàyyi fi waaye yoonu wi nu Serigne Saliou Mbacke jaarale woon rawatina Xelkom ji nga xam ne daa fees del ci xolub murid yi xolub jullit yi sax laay wax sàkkal baag murid yi mun dongay nañ ne la xasaayu rek fas yéene ne mel ni ci ginnaaw Serigne Bassirou nii ak njabootu Serigne Saliou ji fas yéene Xelkom ji ñu xam ne Serigne Saliou bi muy taxawal Xelkom dongay taxoon mu taxawal luñ xam luñ man luñ am lépp luñ ko jëmee ci liggéeyal Serigne Saliou Mbacke ci bépp liggéey boo xam ne yoroon na ko di leen sant te di leen gërëm di nuyu nag sama wóllëre sama xarit sëñ Cheikh Wade ndax Xelkom xibaar gii sëñ Cheikh Wade saa su ne damay diglu ay borom yi xam-xam yum ciy dalal waaye xam nga sëñ Saliou nee na moom képp ku koy wax bu dee dëgg xolo koy njëkk a nangu am boo ko nopp bi déggee rek xol bee koy nangu waaye li ma dégg ngeen koy segg yéen ci di ci liggéeyal sëñ Saliou li ma dégg ngeen koy segg loolu dana tax jullit yi mën koo jariñoo te lépp dëgg la neel sëñ Cheikh Wade ma nga Xelkom sëñ Cheikh Wade nga Xelkom ak mbooleem ñi bokkal fi léeg-léeg damay toog bu mu yàgg am na ñoo xam ne dama leen a ñëwee ndax am na ñoo xam ne maa ngi ñoo ma bokkoon ne ci daara ji ñun la sëñ Saliou mayandoo woon ay soxna ñoo fa amandoo ay doom waaye ba bis ni ki tey jii ñu nga ca liggéey ba te xam naa ne duñ ci jóge mukk ci àdduna ku ñu wax sëñ Lamine Diop ma nga Touba Daaru Xudoos sëñ Abdou Latif Jaxate ak ñeneen ñi mel ñoom dama leen a tudd rek waaye daal maa ngi nuyu képp ku mas a jaar ci daara yi sëñ Saliou di leen sant yéen di leen gërëm di leen ñaanal Xelkom xibaar bii fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa ci liggéeyal Serigne Saliou Mbacke yàlla na ko fa yàlla yóbbu kon damay tënk samay wax foofu di leen sant di leen gërëm tey ñaan yàlla nag tey la gaawu suba la màggal Touba la 2026 rek suñ borom yaa ne ñaan leen ma may leen maa ngi ñaan yàlla képp kuy màggal si suñ borom andi la ci jàmm delloowaat la ci jàmm lépp loo fi ñaan itam yàlla na ko suñ borom nangu ndax sëñ Saliou mi nga xam ne xam naa ko de fonkoon na màggalu Touba fonkeel goo xam ne nii su màggal gi masaan jub si lépp luy tax màggal gi jag rek guddi ak bëccëg ci loolu lay nekk ba màggal gi jeex tàkk noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ak ñëpp itam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala jërëjëf Serigne Fallou jërëjëf sëñ Fallou Sylla moom Serigne Makhtar Sylla ñu ngi lay santaat bu baax ci kaddu yi am solo yi nga xam si yëkkati na ko fi di ko ñaanal rek suñu borom defal ko gudd fan bu ànd ak wér barke sëñ Touba lii muy liggéey sëñ Saliou lépp yàlla na ci am ngërëm sëñ Saliou te gën koo man te gën koo jekk màggal gi yàlla nañ yàlla defal màggal bu xéwalee te murit lool barke sëñ Touba seen mbokk Xelkom xibaar TV moo fi teewoon doon jël kàddu yi ngir bëgg murit yëpp man cee jariñ Xelkom xibaar TV tàmbalee ci Serigne Touba yem ci Serigne Touba minal xaddiimi ilal xaddiimi jërëjëf ci borom Touba وخير يا واعب الأنصار يا سل أرادي وسما صلي بلا هاجن على من خدمتي قد قبلا سيدنا محمد والآل وصحبه في العالي والمال شكر لرب كريم كان الشكارا وارتجي منه في الدارين بكارا